jahannam wa sulsilati shayatin bunti asamaan yëpp day ubbeeku mooy yow lépp loo def rek da nga am dara suñu borom sax day yebal malayka muy woote moo xam ne day wax ne yaa baaxiyal xayri aqbil maanaam képp ku bëgg lu baax wala nga bëgg a jëf lu baax dëgmal si ndax lépp loo def rek yàlla nangu ko ci weer wi te da koy ful fi ne tey am na xadis boo xam ne li nga def ci ramadan ci naafila benn naafila mi ngi tolloog farata ci lu ramadan benn farata ci ramadan nag mi ngi tolloog juróom-ñaar fukki farata fi ne ci lu ramadan ba tax na mooy weer woo xam ne rasulullahi dara wax ne ki gën a ñàkk taw mooy ki nga xam ne weeru koor ñëw na ba jeex te suñu borom jéggalu ko ay bakkaaram raghima anfu rajulin adraka ramadana walam yughfar la kooku mooy ki gën a ñàkk tawfiq ndax lu waay def rek ci lu baax suñu borom dina ko nangu te dana ko ful te itam njéggalam itam daa jege nit ñi man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi boo ko wooree te jox ko xaqam jox ko yitte lépp li nga mas a am ci bàkkaar bu weeru koor wi jeex suñu borom dana koy jégal doy na ko rek moom ramadan ne am na ci genn guddi goo xam ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko alquran it wax na ne moo gën junni weer laylatul qadri xayru min alfi shahri junni weer mooy juróom-ñett fukki at ak ñett ak lu topp nga xam ne boo ko dundalee guddi googu yi mel nga ne jaam nga yàlla juróom-ñett fukki at ak ñett ak lu topp laylatul qadr nag xëy na loolu duñ ci taxaw ku ko bëgg a dàkk la gën mooy weer wépp rek nga màng ko wala boog fukk fan yeeg juróom am na xadis yoo xam ne ma nga ci am na xadis yoo xam ne mi ngi ci bis yi tóol am na itam nattukaay boo xam ni mag ñi daanañ ko natt fii te soxna may ci la sukkandiku nga xam ne moom bisu ajjuma lay tombeel te day tóol itam te ci fukk mu jiit lay dugg teewul sëñ bu mag bi ci moom digle woon na ku mel ne si waa kër sëñ Afiya Buso yi ak ñenn ci waa kër sëñ Mbàkke Buso ñenn ci waa kër sëñ Buso bi rek am sëñ bi digaloon na leen ñaar fukk ak juróom-ñaar yi nga xam ne moom dañ ko daa màggal loolu mooy kon yow màggal weer wépp rek àndal ak soxna may ànd ak Buso bi defal Laylatul Qadr yëpp rek mooy tax nga jot bis boobee ndax bis boobu kat moom it bis bu réer la boo xam ni lu bari da ci aju lépp li suñ borom di dogal ci at mi ak cër yi gaa yi am futuxaat yi nga xam ne mooy dikkal gaa ñu baax yépp ci guddi googu lañ ko lay xewee moo tax guddi googu gu rëy la weeru koor mooy weeru tanzil xam nga li ma wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu foofu ne lu mat a taxaw la weeru koor mbooleem gaa yu baax yi lañ am lépp ci lañ ko am lu nit mas a am ci yàlla mën nañ ne ci weer wi la bàyyi ko la soqi ko mooy cosaan la li ko waral mooy cosaani waxi suñ borom jëpp ci weer wi la wàcc muy shahru tanzil fi mu ne doomu aadama ni ko yàlla bindee jëmmam jii nga seen buñ ko doon misaal ci ordinateur yi ngeen xam mi ngi mel ne ordinateur bu yees rek boo xam ne tey kenn defu ko ci dara nga jënd ko ca marché ba ordinateur boo ko jëndee faaw da nga ciy def li ñuy wax nisaamu tadghil da nga koy installé yiñ koy installé nag yu bari la bu njëkk man yama ci xamoon xëy na yooyu am na yoo xam ne xewi na xam naa mooy ay Windows li ñuy wax Windows nangam 7 ak 3 ak nangam nga xam ne faaw nga installé ko loolu nga ci installé nag loolu mooy ruux gi fii ak installé googu fi mu ne benn programme doo ko mën a installé doo ko mën a jëfandikoo ci biir ordinateur bi nizaam boobu yi nag installation boobu nga xam ne mooy nisaamu tasghil boo ko ci defee nag ba noppi Windows boobu mooy tax programme boo amati ci wàllu bind ak tatbiqaat yëpp application yëpp nga mën ko cee wàcce léegi nag doomu aadama bi ko suñu borom bindee itam moog loolu yi xaw nañoo nuroo mooy jëmm ji ab carcasse la boo xam ne moog xottu ordinateur bi soreewuñ nisaamu tasghil mooy ruux gi nag ca la lépp wàcc gis suñu borom fi ne ci alxuraan nazala bihi ruuxul laminu wa ruuxul aminu ala qalbika nga xam ne ci xolub doomu aadama ak ci ruuxam ci la mboolem li suñu borom di wàcce ci la koy wàcce
te wàccee li suñu borom di wàcce nag ay mbir la yu bokkut fi ne turu yàlla yi ni ko gaa yi yëpp xamee gaa yu baax yi nañ ko yàgg a waxe turu yàlla wu ne ak jeexitam ak jëfam turu yàlla wu ne itam ak jëf ji muy jëf ci jaam bi ba tax na suñu borom fi ne ci alxuraan léeg-léeg mu wax ay wàcce yu baree bari yu ñuy wàcce ci ruuxu dégg nga yonente ba sallallahu alayhi wa sallam waaye ak ñi ko doon ñëpp ak ci jaam ñëpp sax nag léeg mu junju tanzil al aziz ar rahim ane foofu tur yi mu jëfandikoo nga xam ne ñooy wàcce li ñuy wàcce bukkut ak yeneen tur yi ci des léeg mu wax tanzilun min ar rahmani ar rahim tanzilun min hakimin hamid tanzilun min rabbil alamina yi yëpp ay xadaraat la yoo xam ni ay géej la yoo xam ni maanaam naan ga ca ne bokkut ak naan ga ca des bokkut naanu ga ca des ci turu yàlla yooyu yëpp nag ci weeru koor la ñuy wàcc yooyu yëpp nag ak tanzilaat yooyu installation yooyu dégg nga yooyu yëpp ci lañ koy wàcce ci ruuxu doomu aadama yi fi mu ne xam ngeen ne seytaane ci boppam yonent waxoon na ne yajri min ibni aadama majra dami day mën a dugg sa jëmm ji di ci dox ni di dox ci sa deret ji ni deret ji doxee sa biir yaram ndax suñu borom wax na ne tatanazzalu shayatinu halu nabiyukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim waaye malayka yi itam dañuy mën a wàcc ci ruuxu doomu aadama gi ak jëmmi doomu aadama ji tatanazzalu alayhimul malaika alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil janna moo tax ruuxu doomu aadama cosaanul li koy defar ak li koy sellal ci koor la bawoo te mooy lii suñu borom di wàcce ci xoli jaam ñi ci biir koor ni ma ko bisaare ci ordinateur bi rek xaw ma leer na am déet maanaam jëmmi nizaam tasxiil bu ñu ko defee ba installé ko ba noppi application boo mën a am da nga ko ci mën a wàcc man nga ci def lu mat téeméeri nangam application yu bokkul loolu moo am ci ruuxu doomu aadama lu ne da caa mën a wàcc ci yoo xam ni benn du ci bokk ak sa morom léeg-léeg mu doon loo xam dañ ko ciy wàccee waaye léeg mu doon loo xam dañ ko koy yónnee ilqa wa innaka la tulaqa al qur'ana nga xam loolu ilqa lay doon xam ngeen ne jumtukaay yi léeg-léeg dañuy mën a jokkalante ci lu dul ñu jokkaloo loolu mooy ilqa nga xam ne yulqi ruuxa min amrihi ala man yashaau min ibadihi loo xam ne moom dañ ko ci sànni moom comme bultu li ñuy wax bultuus yi inni ulqiya ilayya kitabun karimun aw ulqiya dhikru alayhi min baynina seytaane sax moom it day sànni moom it ay yëfam ci biir ruuxu doomu aadama ak xolam wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna alqa sheytaanu fi umniyatihi loolu nag yëpp ci koor lay amee moo la xamal ne koor kon moom moo tax nit yàlla yi kenn mësu ko sàggane ci ñoom fi ne nit yàlla yi juróom benn weer lañ ko daa waajal bu ñëwee ñu def ci farlu gu rëy ci taxawe guddi yi ak woor bëccëg bi ak dundal ko bu weeru koor wi jàllee nag ñu di ko gunge lu mat juróom benn weer daanaka te koor it daa bokkut kooru sunu murit bu ndaw bu mel murit yu ndaw yu mel ne man moom mooy fexe ba doo lekk ci bëccëg bi ak doo naan ci bëccëg bi waaye ñooñu am na ñu leen gën a kawe mooy ñi nga xam ne seen cër mooy woor seeni cër mooy woor te loolu sëñ bi junj na ko danañ ci ñëw yaa ne seen cër yëpp mooy woor bët yeeg loxo yeeg nopp yeeg biir beeg tànk yeeg xel mi sax dañ koy waral wa kulli fikratin radiyatin ni ko sëñ bi waxee waaye am na ñoo xam ne seen xol mooy woor nga xam ne lu dul yàlla ci moom lañ ciy génne nga xam du ca toq wa kulli fikratin radiyatin xaw naa mën a junj loolu ñooñu nag am nañ yeneen tawfiq nga xam ne mooy kooru gaa yu baax yi dëgg-dëgg ñoom xadis yi yonente bi wax yeneen i cafka ak yeneen i maana da leen cay dikkal yonente bi waxoon na ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi maanaam woor leen bu ngeen ko gisee waxut foofu xam nga xilaal ñëw fi ñoom dañuy wax ne ginnaaw yonente bi wax na feneen itam ne lissaa'imi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmihi kii woor bu demee bay dog foofu lay dajeeg boromam
am na fa wax ne kullu amal ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bihi mën naa fekk ne maa koy fayal sama bopp waaye mën naa fekk nag maanaam pay gi man sama jëmma laa koy fayee suumu li loolu nag ay cafka la ak i mbir yoo xam ni nit yàlla dañu ko am bu dee nag ñu ñëw ci sëñ bi nag ci gàttal rek sëñ bi moom diggam ak koor mi ngi tàmbalee ci yàlla daa def mu bëgg weer wi bëgg gi mu ko bëggit dafa sababoo ci bëgg gi mu bëgg suñu borom tabaaraka wa taala Sëñ Tuubaa mën nañu wax ne genn bëgg la am muy yàlla subhaanahu wa taala nga xam ne moom da koy giñ sax nag moom day giñ ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab giñ naa ci yàlla ne yàlla moom la gën a sopp ci lépp lu may moom ginnaaw ba nag rasulullahi laa gën a sopp ci lu may moom bëgg gi mu bëgg yàlla nag loolu mooy diineem daa taxaw ci kaw bëgg yàlla diiniya xubbullahi ma xubbi alladi al ida qama diiniya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan diiniya xubbuhu wa xubbu dikrihi wa abdihi rasulihi wa shukruhu maanaam diineem moom mooy bëgg yàlla ci la aju mooy cosaanu diine Sëñ Tuubaa bëgg googu mu bëgg yàlla nag ci la bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom yëmaliwu koog dara wax ci bërëb yu baree bari ne ahmaduna al muxtaaru qataan li ahab min xalqi man huwa ilahuna al ahab li yàlla sàkk rasulullahi laa ci gën a sopp waaye bëgg gi mu bëgg yàlla it moo jur mu bëgg téereb yàlla bii di alquranul karim nga xam ne moom it wax na ne bëgg naa ko fi ne Sëñ Tuubaa mënees naa wàññi yi mu wax ne da koo bëgg lu jug mu bëgg la moom waaye wax na ne bëgg naa yàlla te moom la gën a bëgg ci lu may moom ci bëgg gi mu ko bëgg it nee na ci laa bëggee téeréem bii di alquranul karim nga xam ne waxi yàlla yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi kitaabu rabbiya lii xalilun wa habib bi xubbihi yuhibbuni wala yuhibbuni bi xubbihi kullu labib alquran noonu la ko bëgge woon nga xam ne yëmalu ko dara fi ne loolu xëy na sëñ Isaa ñoom ñi def nañ ci gëstu maanaam li ci sëñ bi wax desu ko jeexal ay téere la lim ci bind itam kenn xamu nu mu toll waaye itam weer wi nga xam ne ci la alxuraan wàccoon itam muy weeru koor wax na itam ne bëgg na ko bu weesoo yooyu murid yi rek laa gis fu mu wax ne bëgg naa leen ngir ne maanaam bëgg gi ma leen bëgg sax moo sabab nee na ma leen di labiré yi ma leen di labiré seetlootu ma yeneen yu bari yu mu wax ne bëgg na ko weeru koor nag moom xam nga ne li tax sëñ bi bëgg ko mooy benn ci la alxuraan wàccoon nga xam ne itam sëñ bi moom da ko fonkoon ngir wàccuwaayu weer wi ak worma ji nga xam ne moom la am fa sun borom ak nekk gi mu nekk di weer wi gën ci weer yi ak laylatul xadar gi ci ne ak yeneen yoo xam ne noonu mënuñu koo xam saa yu weer yu masaa ñëw da koy tatagal di wax cofeel gum am ci moom yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylati alqadri daati alfadli warragadi inni uhibbuka hubba daati daa talabin min maliki fiika isaadan bila awadi nga xam ne day wax ne weer wi man dama la bëgg goo xam ni maanaam dara lalu ko ci ay xeeti njariñ wala intérêt maanaam bëggu yàlla tax xubbu daat mooy bëgg goo xam ni dara sababu ko lu may ne ngir da nga koo bëgg rek xam nga nit dana bëgg moroomum nitam ngir ne daa am lu ko ca nekkal loolu bëgg ta xubbu daat nit sax dana bëgg yàlla ngir bëgg a dugg àjjana ëllëg wala ngir bëgg maqaama wala ngir bëgg dara waaye xubbu daat mooy bëgg goo xam ni dara sababu ko dara lalu ko dara taxut lu mel ne da nga ko bëgg rek nga xam ne bu la doon mbugal sax fi ne da nga koy bëgg rek bëgg googu mooy xubbu daat googu nag sëñ bi moom la wax ne moom laa am ci weeru koor loolu nag wax na ko ci waxin yu wuute washhad bi xubbika xubba daati yaa amali wa kun xabibiya yowma alhawli walkamadi inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila ghishin bëgg goo xam ni daray nax ne ko ci daray larax ne ko ca daray xajam-xajam ne ko ca gu sell gu yàlla rek a tax loolu nag mën nañ ne mi ngi tàmbalee ci ne sëñ moom daa feeñ ci njaboot goo xam ni dañuy ay niti koor fi ne mën nañu jël misaal ci soxna maam jaara mu baax ma radiyallahu anha sëñ Basiru dafa wax ne
ba mu waxee ne wa kaanatil walidatu jaaratullahi maryama salihatan afifatan dayyinatan dafa ne kathirata salaati wa sawmi wa sadaqati ñett yooyu la ko seeral mooy ku bari woon lu muy julli la waaye ku bari woon lu muy woor la sëñ Basiir wax na ba tey ne soxna sëñ Mamour Anta Sali dafa bari lum daa nett li sëriñ bi gaañu baax ne da leen wax di ko wax nag ne ko ñoom kat waaju baax nitu yàlla foo ko fekk day bari lu muy julli guddi te day bari koor nee na loolu tax na moom foofee la dale moom ba nga xam ne demagu daara rek daanaka lañ ko tàmbalee gis muy dundal guddi gi def xiyaamu leen moom sëñ bu mag bi boobee la dal tàmbalee woor itam sëñ Basiru sax am na fu wax ne ma axara waqta salaati wala aftara yawman fi siyaami fi ne musta woor ba ci digg bëccëg bi mu dog loolu musu ko dal koor gu mas a tàmbali rek te booba demagu daara mën nañ ne dana ko àggale ba mat sëkk kooru Sëñ Tuubaa nag xëy na danañ ci gën a ñëw waaye moom koor gu yéemu la mooy da andut ak xéwlu gu bari sëñ Basiru nee na boo demee ba dog jot sax laa yuftiru illa bi qabadatin yasira min mislima wasaftu lak maanaam ngëbub baraay léeg-léeg maanaam moom lay xéwlu ci guddi gi ba ëllëgati daanaka wisaal la daa def sëñ Basiru wax na ne sëñ Mbàkke Buso nettali na ko ne wala boog kenn ci mbokki sëñ Mbàkke Buso yi moo ko nettali ne sëñ Mbàkke ko ne li tax yaramam maanaam tuuti mu nekk jëmm ju tuuti ci bind mooy bi sëñ bi taalif Masaalikul Jinaan daa taxaw woon ak moom te nee na booba maanaam benn ngëbu baraay kus-kus yaa bis mooy baraay rek daanaka moom lañ daa jëfandikoo ak kubéeru satala ci ndox ba subaati nee na ca laa jóge nag te nee na booba sëñ moom nanguwuma bàyyi waxtu ne maanaam man lay taxol nee na loolu nag bañ fa nekkee ab diir bu gàtt dama mujj moom sama biir ci boom moom moo mel lu dee nga xam ne mënutuma weesu loolee ma sëñ bi daa jox nga bu baraay boobee ak kubéeru sat léegi ci ndox te loolu mboolem ñi mu taqooloo noonu la def ci ñoom kooru Sëñ Tuubaa itam bokkut ak suñ koor nii nga xam ne noonu weer wi képp la ñuy lijjanti ba mu jag bu weer wi jeexee moom déwénati déedéet Sëñ Tuubaa moom mboolem lu ñuy woor ci weer wi rawatina yi gën a wér te am ay tegtal yu wér ca yónente ba yooyu moom yëpp da ko daa woor tàmbale ko ci juróom benn fan yii tàmbale ko ci ñetti fan ci weer wu ne ba ci bisu arafaak bisu asuraak taasuaak dégg nga ak lu mel ne jiimu muharram ñetti fan yi muharram ak lu mel ne ñaar fukki fan kasu rajab nisfu saabaan ak yooyu moom da ko farataala moom da ko daa def moom teewul am na ñu wax ne ku mel ne Cheikh Mouhamadou Miski ci karama Cheikh Bam wax na ne moom daa sax Sidi Ahmad Lis ma la ko cële ko jëlee mu wax ne maanaam moom sëñ bi daa saxaloon daa dëkke woon koor lu dul bis yi xaraama woor sëñ bi xam nga bu wóorutit kenn mënu koo xam moom daana am weer woo xam ne dara du dugg ci gémmiñam du lekk du naan bu dee jëmmi nag moom koor moom ak li ci aju ci ay farataaki sunna yooyu moom jàngale na ko bind na ci itam lu bare bari wax nanu ne diine ji ñetti xaaj la iman islam ihsan islam nag mooy li cër yi jëf loolu it ba tey ci juróomi ponk la tege dhikrul ilahi wa salaatun wa siyaam hajjun zakatun kullu di hatman yuram mooy koor dafay farata ci faratay suñ borom yi nga xam ne jaam bu ne dalaa war ci biir koor itam mboolem lim laaj ci ay atte yépp wax na ca ci téere yi nga xam ne moom la jot a taalif ci téere fiq yi nga xam ne wax na ne ñaari farata la am benn bi mooy yéene dégg nga ak fegu ci lépp lu mën a dog sa koor niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat sunna itam neen ñett la mooy gaaw a dog ak yeex a xëdd ak fekk saw làmmiñ ci wax jëpp joo xam ni du wax juñ gërëm wax nañu itam ne ci biir njàngale mi mu njàngale koor wax nañu ne koor dafa am lu mu war a jur ci yow te mooy ragal yàlla te loolu sax moom la suñu borom waxoon ba mu ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum da caa teg laallakum tattaquuna maanaam li tax suñu borom digal nu koor mooy ñu jëlee ci ak ragal yàlla
mu jur ak ragal yàlla ci nun loolu la yonent bi waxoon ne képp koo xam ne mënoo bàyyi wax ju ñaaw mënoo koo bàyyi jëf itam jëf ju ñaaw yow li ngay def ci lu baax ci koor suñu borom amu ci soxla ci bàyyi lekk ak naan moo tax na sëñ bi yeete na ba tàyyi wax ne summa siyaamun tabihu lam yanxasir fi adami al akli faqat fi maatubir id rubba saimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa wax ne koor du bàyyi lekk rek ak naan loolu moo ci gën a tuuti nee na koor koo xam ni nee na bari na ñoo xam ne dañuy woor te koor gi xiif rek lañ ci amee suñu borom du leen ci fay dara la ko waral mooy dañoo xamul xaqi koor gi ndax sëñ moom daa mel dañuy fàkkal ci li ma waxoon ne sawmul alxaasa mooy fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi nee na koor dëgg-dëgg mooy lépp loo xam ne maanaam cër yëpp nga sàmm leen ba benn du ci mooy yàlla doo xool lu xaraam doo dox jëm ca doo ko diglu doo ko wax doo ko xalaat sax nen loolu mooy dëgg-dëggi koor daana nu xamal itam ne koor ay xeet la lii ma njëkk a wax koor la mooy bàyyi lekk ak naan waaye sàmm sa cër yi ba ñu bàyyi lépp lu naqari yàlla koor la sa xol bi nga sàmm ko ba mu génn ci lépp lu dul yàlla subhanahu wa taala loolu ba tey koor la waaye léeg-léeg mu wax ne tere suñ borom yi itam bàyyi ko loolu woor la fi ne man saama an nahyi ilahi aftara bima bi baali gayrihi lam yaxtura maanaam bàyyi lépp lu dig mooy yàlla ak lu naqari yàlla nee na loolu ak koor la te ku ci woor waroo dog maanaam li feeg yaa ngi ci àdduna moom ci boppam am na koor gum daa wax ne maanaam ñàkk gi ñàkk di tàllal loxoom keneen ku may yàlla loolu ak koor la ko jàppe woon daanaka koor mooy bàyyi rek nangam bàyyi dara ya rabbi ya rabbana inni madadtu l yawma yadi ilayka wa arumu sawma an maddiha ila siwaka abadan fal yasuq difa munaaya adada nga xam ne daa wooroon ci téye loxoom ba du ko tàllal keneen ku may yàlla yadi li mughnin karimin nafiin samadin suñu borom rek la koy tàllal bi muy lim itam jëf yi gën ci jëf yi nga xam ne mu ëpp njariñ ëpp tuyaaba ëpp bi yool ëpp nangu boole na ca wa sawmi li sharihi koo xam ni yàlla da koo nattoo bëgg a xéewlu li gën ci moom ci ay jëf mooy di woor lu bari bi muy wax itam yi nga xam ne moom lañu war a dundale waxtu yi loola wax na ne koor moo ci jiitu koor dafa am jeexit lool ci bakkanu doomu aadama kii góorgóorlu ci lu baax lii di dox ci yoonu yàlla kooku bokk na ci di gën a gaaw ci moom ñaar mooy woor ak li ñuy wax foog ñàkk nelaw guddi ak xiyaamu leeli yooyu moom daa am jeexit joo xam ni mu jarab la ci bakkan yi sëriñ bi itam leeral na nu mboolem bis yi ñu war a woor loolu moom bind na ko ci téere yi nga xam ne moom la jot a bind xëy na duñ ci gën a guddal wax na itam atte yu bare bari ci attey koor wax na itam sax doomu aadama mu kallaf li mu war a njëkk a xam da caa jiitu attey koor awalu ma awjabahu rrahmanu qatan ala almukallafi alimaanu summata maarifatu ma yuslihu bih faraida al ayni jamian fantabih ka xukmi sawmin la ca teg wa taharatin salaa digal na murid yëpp itam ñu jàngi attey koor te góorgóorlu ci ba dañ ci réer loolu ab leetar la boo xam ne mi ngi ci irwa un nadim wérdam wi itam keroog ba mu ko génnee bokk na ci sart yi mu ci gàll mooy ci koy jëfandikoo weer wu ne nay woor ñetti fan ci weer wu ne loolu mooy gën jaa néew maanaam weeru koor moom waxaluñ ko da ngay woor lépp waaye nag buñ génnee weer wi weer wu ne na nga ca woor ñetti fan ndax loolu dafa waxoon ne imaamu Malik wa kaana malikun imamuna yudiim min kulli shahrin sawma addi xarfi jiim fa kaana fi tadcifina lil ashri bi fadlihi jëlla ka sawmi dahri loolu ci sart wirdul maaxuus la bokk weer ñetti fan yooyu nag noo ko wooree ci weer yu baax na sëñ mag bi nag am na fu ma gis maa xamul fu mu ci delluwaay yi ñu wax ne moom da ko daa toftale moom am na ko wax ci ñenn ci delluwaay yi maa xamul sëñ mët lam jëb dagan wala kenn
koor kon noonu la demee ci sëñ bi àgg na ci wax ñaari bayit yoo xam ne damaa gis Cheikh Mouhamadou Mourtada ci almuridiya bi mu ko indee moom dane lii moom des ci commentaire des ci teg dara dañ koy bàyyi sam xel rek mooy li mu wax ne fa in ajazta an qiyamin wa siyam fi lleyli wannahaari ma fi'li alxaram wa lam tatub bi tarki wannadama fa anta mahrumun lada alqiyama boo lottee ba mënoo woor mënoo julli guddi nee na boole koog di def lu xaraam te tuuboo ko nee na yow moom kenn mënu laa tax a jariñu ëllëg faw ku ñuy xañ dégg nga ndimbalul yàlla nga ëllëg sëñ bi yëmul ci loolu wax nañu itam maanaam tawfiix gi yi ne ci woor ngëneel yi ci ne wax nañu ne weeru gore la ci sawara wa ramadaanu shahru itqin wa tuhur wax nañu itam ne mbooleem li ngay sàkku ngërëmul yàlla la ca gën a kawe mooy woor amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama wax na sax ne ci aljana dafa am buntu boo xam ne ñiy woor képp lañ ko jagleel nga xam ne ñoo fay tabbe aljana moom nit dafa tabbi ci buntu yu baree baree bari li anna fi ljannati baaban laa yaqib fihi siwa ahli siyaami fahtasib wax na ci lu baree baree bari wax ne ki ëpp tuyaaba ëpp yool ëpp cër mooy ki nga xam ne daa mën a dundal guddi gi boole koog di woor bëccëg yi ci weeru koor rabiha man yatlul kitaaba daa qiyaam bihi wa yuxyi ramadana bi siyaam nga xam ne day naafila alquranul karim waaye di woor bëccëg yi ci weeru koor nee na kooku mooy ki nga xam ne faw mu jariñu bari na itam njariñum wax fi ne ci mujj gi ci njëreem am na xasida gum def goo xam ne moom da ci wax rek li nga xam ne moom la yàlla jagleel ñiy woor ak ñiy fonk weer wi faaza alladina xaafadu ala siyam shahrin bihi ugliqa babun lil iyam foofu la tàmbalee yaraw na afdala futurin fi lqubur nee na ñoom sax dogguñ dëgg-dëgg bala ñoo dog dañoo dugg seen i bàmmeel foofee la ñuy dogee ngën ji dog te mooy dajeeg seen borom tabaraka wa taala ma nga xam ne dana leen teral teraanga yoo xam ni nee na la ca jiitu mooy jox leen ngërëmam shahida xaaliqul wara lis saimin fi ramadana biridaahu lqaimin teg ca nag may yi leen yàlla jox yooyu yëpp mu wax ko xëy na loolu buñ ci duggee ak yëkkati gi leen suñu borom di yëkkati jariñ gëm leen di jariñ ak dogu nag ci ne faw di ngeen tàbbi ajana yéen ñiy woor moom ci weer wii yéen ñi koy dundal ak di ko taxawee faw ngeen tàbbi ajana abwaabu jannati naimi futixat li saimina wal jamiun fatahat sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim shakartumullaha ala shahri siyam sa tadxuluuna jannatan duna iyam faw ngeen tàbbi ajana moo tax noonu la ko fonkoon bu dee nag moom ni mu ko daa dundale la ci jiitu mooy sëñ bi moom sëñ Basiru wax ne kaana shahru siyaami shahra iidin lahu iid la ko jàppoon weer wi xam nga foofu la wuteeg gaañu bare sama classe gu bare bari moom iid la ko jàppoon weer wii nii iid la ko jàppoon nga xam da ko daa gàttandu dundal ko di ko gunge itam gis nañ xasida yim ci def yaa xayra dayfin maanaam bu koy gàttandu noonu la koy gàttandu waaye yaa xayra dayfin mooy gan gi gën ci gan yi ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi laa zilta dayfan kariman zairan abadan yàlla boo dañ mukk di gan goo xam ni gu tedd ngay doon dinu siyaar si nag waxtu wu ne ngay ñëw ak a ñëwaat xam nga wuti nag gaa ñi dàq koor gi moom maanaam laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taati faw bu ñëwee day wax ne dinaa la teral moom teraa ngay ay jaamu yàlla boole ko nga xam ne naafile yi fi ne daa wut ku ko daa naafilal fi ne moom daana naafilal boppam ak waa kër boppam njabootu boppam gi waaye daa wut ca pénc ma ku koy naafilal dëkk bépp daa naafila alquran moom loolu yi sëñ bi wax ne mallakanil qur'ana rabbul alamin ñi ngi koy xamee ci weeru koor bi la nga ko xamee maanaam bërëbam yëpp alquranul karim la ñu fay naafila bu ndee ba fee suñu dëkk ya Tuuba ak Daaru moom ba ci kër këraan yi sax kër goo dugg daanaka da ngay gis gone yi naafila alquranul karim loolu noonu la ko daa tatagale waaye saabaan la ko daa tàmbalee waajal fi ne am na sax bayit wu ne ci yaa xayra dayfin wax ne fi saabaana an rajabin nga xam day wane ne waaye dama teewlut jël benn bayit bi waaye day wane ne
ilayka qad tubtu fi sha'bana ilayhi qad tubtu fi sha'bana an rajabin nga xam day mel ne moom ca rajab la tàmbalee waaj di ko waajal ci sha'ban wi ba keroog ñu ci accès nag ci koor gi fi ne bu ñu accès sha'ban sëñ Basiru nee na danaa def ay jataay yu bari ci mujjug weeru baraxlu ak mbooloo murit yi di leen wax ne weer waa ngi jub si gan gu tedd gi mi ngi jub si léegi nag seytaane suñu borom da koy tënk moom ci biir weer wi waaye xam na ne ginnaaw dañ koy tënk nag fi ne mujjug weeru baraxlu wii faw mu am lu mu ji ci xoli ñi mu ko mën a ji nee na moo tax dee leen nemm ko seeni xol ndax kat seytaane moom faw dana jéem a am lu mu ji ci sa xol loo xam ne ca biir weer walay jabbi ndax moom biir weer wi du la mën a yàqal waaye sa bakkan bi moom mi ngi fi moo tax mu bëgg cee def nag jeexit yoo xam ne boo duggee ci weer wi bakkan bi moom dana ko jëfandikoo te bu meññee moom doo def lu baax ci biir weer wi du la bàyyeeg dara lu baax loolu moom daana ko wax di leen wax ne alxadara min al adwi loolu daa wax waaw ne leen weer wii di ñëw nag na ngeen xam ne moom bunti asamaan yëpp ubbiku lu waay def rek am dara lu waay ñaan ñu nangu ko sëñ Basiru wax na ne weeru koor li ngay xamee fonk gi mu ko fonkoon moom sëñ mag bi mooy lam yura qattu fiihi illa mutahallilan foo ko gis xarkanam bu bëgg bu belli moom lay amee ci diiru weer wépp nee na kenn mësu ko gis mu am beneen xarkanam ci weer wi weeru koor sax li ci ëpp fi ne dawut fatu danaa nekk ci biir mbooloo mi di gisee ak ñoom gan ñi itam muy dem di leen fekki fañ ne di waxtaan ak ñoom te itam waxtu wu ne mi ngi joxe ak di séddale dara guddi gi moom wax nañ ne reer yii nii ak ndog yeeg yooyu daa nañ ko séddale ba àgg ba xaw a jege fajar bu dee ay ataayaak kafeeg yooyu moom ay xandi li ñuy ay xandi lañ ko daa def di séddale ci dëkk bépp ñoo leen daa dogal daanaka sëñ Basiir wax na ne ñi nga xam ne ñoom la daa yar xam nga sëñ moom sëñ Cheikh Fatou Tacko sax wax na ko maanaam loo ko lu mu la fonk bis dana ñëw mu wax ak yow noo xam ne da nga naa xanaa kii du sëñ bi ma tegoon ndax am na njuumte yoo xam ne du ko bàyyee kenn moom faw mu jàjj la jàjj googu nag da wax ne moom dawu feeñ moom ci weeru koor loo mën a defit moom day bàyyi noonu rek ko weeru koor moom du ci jàjj kenn day bàyyi noonu rek ba mu des nag mbirum adduna dawut nong itam kenn di nekk ci mbiri adduna wala di ko wax ci weeru koor ci wetam loolu mosu ko nangu moom waaw lépp mbirum yàlla lay doon ci koor ak mbirum lu jëm ëllëg fi ne sëñ Basiru nee na weeru koor boo ñëwee ci moom di ko wax ne ko mbirum adduna sax lu jëm ci mbiri adduna yii da lay wax ne waaw bàyyil bañ àgg ca kor yi naam xatta yati shahrul fitri bu xawee dégg ne mbiri adduna nga bëgg a wax sax fi ne du la bàyyi nga àggale nee na da lay wax ne bàyyil ba weer wi ba gan gi jàll ba weer wi jàll fi ne ay maye séyeeg yooyu yëpp dawuñu xam nga mag ñi dawuñu ko def ci weeru koor moom weeru jaam yàlla rek la fi ne boo gisee mag ñi ci bari weeru koor bu masa ñëw duñ génn fenn seen bërëb la ñuy dem toog fa ba weer wi jeex waaw sëñ bi noonu la meloon fi ne tey lépp lu mu daa jëfandikoo itam lu mu daa digle ak lu mu daa deflu la ca ëpp ñii dundal weer wi ak di ko màggal ak di ko woor ñoom la koy defloo moom nag mu daa taxawaay bu rëy ci woor ko ak dundal ko laka alayya sawmu shahri ramadan nga xam ne loolu moom da ko jaayanteewoon ak suñu borom ci dundal weer wi te wooruk Sëñ Tuubaa moom bu wuute naag koori gaa yi ñu xam yépp sumtu bi shahri ramadana an jamii maxtiira li tarku wa rabbi samia nga xam ne moom woor yi ñu waxoon yépp da koy woor boole ca nag lépp lu dul yàlla moom mu ne ko fa ñukk woor ko mooy bàyyi ko moo tax ngën ji koor mooy koorug Sëñ Tuubaa loolu sax la wax xayru siyaami ramadana bi urif ngën ji dundal weeru koor nee na ci man lañ ko xamee te loolu mooy li wér ba léegi sii rek murid yi am nañ tawfeex sëñ Isaa bi mi ngi koy wax ne murid am nañ tawfeex nii ñuy dundale weer bi nga xam ne dayira bu ne koñ bu dugg ab dayira nga fa di am lu muy def ci weeru koor bi loolu yombul nga gis ko ci meneen mbooloo waaw mbooleem yim daa def itam diggam ak boromam lu ci bari ci weeru koor la koy tàmbalee fi ne déeyaale yim daa def da ngay gis mu wax ne ci weeru koor wi laa koy tàmbalee jëm déwén
naajaytuhu bi dhikrihi min ramadan wa shukrihi subhanahu li ramadan jublu gi muy jublu suñu borom léeg-léeg mu wax ci lu mel noonu waajahtuhu fi ramadana madiya ba'da shuruhi hamidan wa radiya nga xam day tàmbalee jublu suñu borom ren bu déwén jotee bu weer wi ñëwaatee mu yeesalaat jublu gi mu jublu suñu borom tabaaraka wa taala waxante gi muy waxanteeg suñu borom tag gi mu koy taggi da ko daa yeesalaat fi ne bu weer wi ñëwee lahu xitaabi inda shahri ramadan wa kaana li ni'ma bi xayri fayadan diyaale yi muy diyaaleeg suñu borom it noonu naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahri al amani wal muna wal fayadan waaye diyaale gi suñu borom di diyaaleeg moom it naajeytuhu ak naajaani ñaar yu bokkuñu léeg-léeg mu ne naajaani al fardu alladi lam yalidi bi ramadana mooy suñu borom it léeg-léeg mu diyaaleeg moom léeg-léeg mooy wax ak suñu borom waxanteeg moom waaye léeg suñu borom mooy wax ak moom loolu na ko ma gaa yi mën nañ ko déggam déet waaye maanaam suñu borom ginnaaw mi ngi wax yu xorondoom yi awxa rabbuka ila naxli man na wax yu ay xeet la man na nag wax yu ilham ak yéni demee waaye lu mën a xew maanaam maa nee na suñu borom bu diyaale gi muy diyaaleeg moom ak gi muy diyaaleeg man lépp ci weeru koor lay amee te sëñ Basiru neen li ci gën a doy waar mooy moom dawut fàtte gone yi fi ne tey gone yi léeg-léeg ak ñi wóorut dañ leen di fàtte waaye ne sëñ bi weeru koor ci la daa gën a yittewoo gone yu ndaw yi nga xam ne nee na ci la leen daa gën a wan mbégte ak di saafuante ak ñoom Sëñ Tuubaa doon ku bari yërmande kër gi wax nañ ne fi ne bu waxee ba dégg gone gu yuuxu mooy njëkk a maanaam lijjanti gone googee ak laaj lu waral lu sabab jooy yooyee ak jaamu yàlla nag ci koor moom la ci ëppoon mooy joxe ay bernde ak i ñam ak joxe rek ci yoonu yàlla infaq ak jàng alquran ak def ay jataay xam-xam wa bayaani maanihi ak qiyaamu leeli itam dundal guddi gi ci tarawix yi dégg nga yoo xam ni day wut ñum koy def loo di leen tànn léeg-léeg itam mu am yum def ci koor yoo xam ni ci moom rek moo ko ci mas a def sëñ Modou Lim Diop Dagana wax na ne koor gi mas nañoo dem ba ñaar fukk ak juróom benn mu woonu ñun ñi ko daa bindloo mooy waa daare kamil yi ñi ko daa bindal bokk mu ne leen dafa am lu ma bëgg loo xam ni këyita ngi ak daa ngi nii dama bëgg nag buñ ne weer yu feeñ na rek ngeen ne ma kamil baa ngi nii ngeen bindal ma ci kamil jamono yooyu xam nga maanaam bokkut ak jamono ji ñi ko doon bindal yaakaar naa ñaar fukk lañ ak nangam bëri wuñ bëri waay googee nga xam ne mën nañ ko bind waaye sëñ Mat Lamin nee na gaa ñëpp dañoo song kamil ba rek waaye ca ñaar fukk ak juróom ñeent ya jébbal nañ ko kamil bi mu ne leen lii de xanaa mosu leen a gis ku ko am ndax kamil nga bind ko ci ñetti fan loolu mosu ñoo gis ku ko deflu waaye yàlla def na tawfeex fii ne nii murid yaa ngi koy bindal kamil ci benn bis loolu nu suñ daara dañuy jekk gis rek ñu la tey ji dañoo daje woon doon bind ab kamil mi ngo te la ci gën a yéemu nag mooy koor gu Sëñ Tuubaa nii mu koy woore bu nekkee njaareem noonu la ko daa woore nag ca tartar ya ak ca Maayomba koor gu Maayomba googi nga xam ne moom sëñ bi kiimaan la sëñ Basiru nee na maanaam koor gu ko gën a metti sëñ mësta am ndax ni mu ko waxee dafa wax ne kaana sifral yadayni maanaam koor goo xam ne ko fekk mu yorul benn dërëm ndax la ko tubaab bi doon jox nangu ko jël te ma ngi ci digg àll ba ca Gabon man nigum Gabon nga xam ne tey dendu fa kenn du mbokk du xarit kenn jegewu ko ca digg àll ba forêt boobee nga xam ne tey daray làmp ak luy xuy ak dara am fa amut bërëb it buñ ko waajal bu mu war a tëdd koor gi ñëw mu war ko woor boole ci sëñ bi ne kaana sifral yadayni fii asaddi xurbatin maanaam tumuranke gi gën a metti la nekke foofu wa faqrin mudqi itam xam nga koor ñun fi ne gis nga jamono ji rek bu woor ñëwee boo daa def fukk faaw nga yokk ci yeneen fukk ndax maanaam sa koor mën a xaw a tane tuuti ay booba dara yoru ko lam yamlik naqiran wala qitmiran loolu la ko sëñ Basiir wax nee na amul dara booba ci jamono jooju lam yakun hunaka anisun amul kenn ku koy wétli itam ci bërëb ba ci digg àll ba wala man yushfiqu alayhi amul itam koo xam ne dafa ñëw sax di ko yërëm mbaa mu koy ñeewant ci lim nekk foofee nag sëñ bi ci moom wax na ne sëñ Mat Lamin Jóob da nee moo ko wax nee na li ma tax sax ma mën a xam ne weeru koor jot na mooy dama teel a am tawféex yi di bind weer yi weer wu jeex ma gaaw bind xam ne tey jii la jeex buy tàmbali ma xam ne tey jii la jeex
lay tàmbale ndax nee na foofa ñoom xamuñu lu may dati tubaab yi nga ne xamuñ ci weeri wolof yi dara ak weeri koor yi ak weeru jullit yi moo tax mu woor fa koor gu metti nga xam ne moo ko nettali boobam nee na ba koor ga am na ñu wax ne diirub koor gi bu dog jotee day fexe ba xool ci àll bi ci xobi garab yeeg ak ndoxum dex gi nga xam ne tey ndox mu bari xorom la yooyu day fexe ba def ci kooram am na sax nettali yooyu wax ne am na koor goo xam ni benn xaal la xar nga xam ne ci lay woor ci lay dog ba ni koor gi jeexee bu ci mosee tuuti ubaat ko ba ëllëg moo tax muy koor gu metti ba koor ga jeexee nag moo nettali boobu ne man dama dem ca bërëb boo xam ni bërëb bu tàlli la bëgg fa julli loolu sax geneen koor la xëy na maanaam ci njëlbeenu Gabon la ndax fi mu ne bi njëlbeenu Gabon moom boobu nekk na ca li ñuy wax Libreville bañ demee ba mu ne Mayomba nag foofa nag la nekk ci camp bi daa mel ne ci njëlbeen gi ginnaaw ba nag ñu yóbbu ko nag ca wetu dex ga nga xam ne foofu nekku fa kenn waaye nee na bii damaa dem woor ba noppi dem ca bërëb bu tàlli bëgg faa julli iid nee na am ñaari xale yu jigéen yoo xam ne biñ ma rombee julli gi may julli daa xor ba ñoom ndax mosu ñoo gis kuy julli nee nañ bu ma sëggee ñu reetaan bu ma siggee ñu reetaan bu ma sujootee ñu reetaan ba ni ma sëlmalee ba ma sëlmalee nag nee na nag ma daal di taxaw daal di def sama xutba bopp di yàlla ak suñu borom ne allahumma innaka taalamu anni sumtu shahra ramadana kama amarta wa aftartu wa igtasaltu wa sallaytu kama amarta walakinni lam ajid maa uaddi bihi zakat al fitri suñu borom xam nga ne man weer wi woor naa ko ba mu jeex fi ne sangu naa ñëw julli itam yëpp di nga ko diglee defe naa ko waaye nag li ma amul rek mooy lu ma mën a génne muurum koor aw ma ko walaw wajadtu la ajidu laha masrifan bu ma amoon sax lu ma ko génne fi ne amul ku ma ko mën a jox ndax ñëpp ay yéefar lañ fa wax daal tam nag julli ci yonte bi nga xam ne léeg-léeg ma wax ne julli gi daa mel ne mooy muurum koor mi fa salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni kulla ma stata'tu min awamirika wa fa'altu waktub li thawaba ma ajaztu anhu wa nawaytu waaw foofee nag itam la tàmbali qasiida ala innani arju min alwaasi'i alhaqi bi jaahi almuqaffa nasiri alhaqi bilhaqi alayhi salatullahi thumma salatuhu liqaa'i sari'an ikhwati bilhuda alhaqi wa kawni lahu abdan saidan mukammilan xadiman li abdil xaqi muxtaarihi lxaqi ilahi bi jaahi lmustafa summa alihi li yaxfir walikun waltaqudni maa al itqi nga xam ne moom li mu def lépp ak kim doon lépp gis nga muy jéggaluwaat suñu borom nag moom la jiital ci xasida gi radiyallahu anhu wa ardaahu kon weeru koor noonu moo doon sëriñ weeru Sëriñ Tuubaa la am na wenn weer wu mu koy lëkkale rek muy weeru gàmmu nga xam ne moom shahriya shahru ramadana wa rabia qad zahzaha ila siwa umril barakata shahri di léeg-léeg mu wax ko léeg-léeg moo lëkkale ko itam ak weeru baraxlu waaw bu waxtu wi waajoon rek ma des na mi ngoog léeg-léeg mu lëkkale koog weeru baraxlu dawaamu shaabana wa shahri ramadan alaya busharati wa xayra fayadan yu demee noonu loolu wax na ko ñu ñëw nag ci li ko suñ borom defal ci weer wi nga xam ne yoo xam ne da wax ne ci weer wi laa ko amee yooyu nag yu baree bari la ndax sëñ moom weer wi danaa ñaan sax ci barkeb weer wi rabbi bi xaqi ramadana habli kawni surur salihina qabli day ñaan ci barkeb weer wi wax itam ne suñ borom nongu nag ñaanam te ci barkeb weeru koor la ko nongoo ajabani bi ramadana al akrami annafiu almuazzamu almukarramu wala annafiil muazzami almukarrami sa'altuhu bi ramadana daa'i ismata umriya min al izaa'i maanaam day ñaan ci weer wi waaye wax na itam suñu borom nangu nag ñaanam ci barkeb weer wi ak ci barkeb rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am na fa wax ne ajabani samiu ni'ma samadi fi ramadana bin nabi muhammadi li ko suñu borom defal nag la ca jiitu mooy nee na teraanga yi ko suñu borom defal yëpp nee na ci weeru koor la ko defale
jazaba shahru ramadana lii karam baqin karimin fa ana iyan saram ak akramtani bi salawaatul xamsa wa ramadana maanaam teraanga yëpp day junju ne ramadan sëñ bi fi ne bu ci wax ni ko suñu borom di jox du jëfandikoo fi ne ay benn fayadaan lay jëfandikoo boo ko seetlu mboolem fi mu ko wax lépp fayadaan lay jëfandikoo fayadaan mooy ak bëbbu jox goo xam ni kenn xamul dum toll bi laa xisaabi innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri xisaab mooy loo xam ne amul mëne su ko wàññi noonu la ko suñu borom di fayee noonu lay fayee itam ci ramadan loolu moom wax na ko ci bërëb yu bëree bëri lahu xitaabi wa shahru ramadan li kalkali qad qaada xayra fayadaan baraka lillahu bi shahri ramadan fi umri wa kaana lii bi fayadaan waxtu ne moom lay jëfandikoo fi mu ne xasida yim def te def ko ci weeru koor turi xasida gi rek léeg-léeg mu junju dégg nga maanaam darajay weer wi ak may yi ko suñu borom may awalu muqaddamati jannatin min ramadani damsasin loo xam nga turu xasida la chahru ramadana bishri chahru ramadana sirri loola turu xasida la xam ne mooy sama secret moom weer wi ak lu mel ne saimu chahri ramadan am na xasida gum ko tënke moo tax mu léegi salatu baqin la yazalu samada ala nabii wa rasuli ahmada am na xasida gum tënke chahru ramadana shahidun moo tax mu léegi ci shahida li chahru siyaami bi siyaam wa qaada lii bil xatti muxjilal qiyaam am na xasida gum tënke qubila lii chahru ramadan moo tax mu léegi ci qabila lii man kaana lii bi faydaan li wajhil karimi chahri ramadan am na xasida gum tënke xuyóori chahri ramadan xayru siyaami ramadana bi urif wal qalbu minni min fuyudihi garaf loolu foofu la tàmbalee xasida googu noonu la ko tënkee muy dem rek li ko ci yàlla defal nag la ci jiitu mooy alquranul karim nee na suñu borom jox na ma ko te nee na ci weeru koor la ma ko joxe ilayya rabbi salaba alqurana fi ramadana fa shukuri ana alquran nee na dama cee ngoy masikan bil kitaabi maska dariri te nee na ci weeru koor sax laa ci dala ngoyee mooy tamassaktu bil qurani min gayri iltifat min shahrihi ma al muna bila wafat dama cee ngoy ba suñu borom ne ma nag tey far naa la ko nag jox ki ko suñu borom jox alquran loolu lu neex a tekki la mooy li ma junjoon léegi bëri bi suñ tuwaay yëpp boo fa demee alquranul karim moom lañ fay jàng di ko fa naafila ndaw su gone murid yëpp daanaka xam ne ñoo mokkal alquran waaw gis nga jongantee alquran yi ñuy def ci réew mépp daanaka gone murid yi kenn du leen ca jiitu loolu mooy mallakanil quran da ngay dem ci dëkk boo xam ni bu yogg rek maa ngi koy nettali démb rek dëkk boo xam ni dama faa fekk ay gone murit ñu ne ma dëkk ba yàgg na dëkk bu yàgg la waaye mag ñe nee nañ leen mosu ñoo xam ku fa mokkal alquran mosu ñoo xamit weeru koor wuñ fa naafila alquran waaye bi ñu fa tabaxee kër Sëñ Tuubaa def fa daara daaw nee na lañ fa njëkk a nit gone go mokkal alquran ca lañ ko fa njëkk a gis ca lañ fa njëkk a naafila alquran itam ca weeru koor woowu ma ne loolu xam nga mooy loolu rek lay tekke loolu it waaye jëmmi jox gi ko suñu borom jox alquranul karim moom ci weer wi la ko jox li wajhil karimi qaadalil kitab min ramadana lasasin bila itab da ko wax sax ne ci lasasin at moomee la ko suñu borom joxe mooy at mi mu sancee ba mu demee njaareem mébét yi mu amoon ak bëgg-bëgg yi mu amoon ak noon yi ko doon sonal te suñu borom teqali ko ak moom loolu lépp day wax ne ci ramadan laa ko amee chahru ramadana jamaa liyal muna walil idaya qad qamaa man ramadan moom day wax ne li ma ci am gàcceel na jëf yëpp ak taxawaay yëpp yi ñuy taxaw di ko dundale guddi gi am na fu wax ne yaquudu li chahru siyam muxjila saayin wa qiyam wa fawqa ajri di qiyam inda qadimin quddima mboolem barke yi suñu borom yi ko suñu borom jox barke bi ko suñu borom jox yëpp it nee na ci weeru koor laa ko amee wajjahali chahru siyaamil barakaat fii sakanaati abadan wal xarakaat barke bi ko suñu borom defal dafa ko ci ak yëngoom
ak i dalam yépp nee na ci weeru koor laa ko amee yaquudu li yumna siyaami fi lfutur nangu gi ko suñ borom nangul itam nee na ci weeru koor la ma ko defalee xam nga loolu day junj la ma njëkkoon a wax ne tanzilaat yeeg may yeeg tawfiix yépp weeru koor ci mooy cosaanam ba tax na ku xam doo ko neenal moom weer wi sëñ bi wax na ne qabila lii man kaana li bi fayadaan li wajhil karimi chahra ramadan maanaam li jëmmi weer wi itam suñu borom nangul na ko istiqaama itam nee na maanaam ci weeru koor laa ko amee istiqaama wa ramadanu qaada l istiqaama alaya man allahu bil iqaama wa ramadanu qaada l istiqaama lim jaayanteeg suñu borom te ngeen dégg mu di ko wax lu bare bari jaayante gi mu jaayanteeg suñu borom nekkoon ñaar fukk ak juróom-ñett ginnaaw mu def ko muy fanweer ak ñett yoo xam ni ay mbir la yu dagan mu mën koo jëfandikoo ba noppi nag mu jaay ko maanaam duutu ko def ngir sàkku ngërëmul yàlla suñu borom am yu mu ko ca fayee itam yooyu day wax ne njëg gi ma ca fayee ci weeru koor la ma ko joxe wasalta li ya rabbi athmaan al mabia fi ramadaniya wa fi chahri rabia daq gi ko suñu borom daqal lori noon yi ak seeni pexe yépp nee na ci weeru koor la ma ko defale waaw li qaada chahru ramadana ma saraf li gayri daati kulla durrin fan saraf maxawta an taqsidani mafasidu fi ramadana balsasin walxaasidu nee na weeru koor amee naa ci loo xam ni wedam loo na wépp wëliyu loo xam ni wenn wëliyu suñu borom mësu ko cee jox te loolu maa ngi ko amee ci weeru koor ak rabiul awal muy weeru gàmm yaquudu li chahru rabiil awali wa ramadana mufhiman kulla wali jëmmi weer wi nag sax daa àgg ci wax ne moom suñu borom ci moom moo ma ko joxal boppam moom weeru wi muy sama weeru bopp xam nga wax naa léegi na chahriya chahru ramadan am na fu wax ne shahida allahu tabaraka wa taala wa ashhada al malal ala annahu salaba ilayya ramadana min aami masasin nee na ca masasin mooy 1340 ci gàddaay gi ca la ko suñu borom jox weer wi ne ko weer wi nag léegi jox naa la ko sa weeru bopp la loolu ba tey nii nuy dundee koor gi rek ba tey day dugg ci loolu maanaam weeru koor moom murid def nañ ko seen weeru bopp te suñu weeru bopp la alxuraan jiit moom suñu yëfi bopp la mën nañ ca yaatal ñëpp nag moom am nañ ca maanaam itam moom ubbiku moom yëpp yaatal nañ leen ci waaye nag suñu yëfi bopp la yoo xam ne bu ci kenn nekku du nekk ci waaw bëgg gi mu bëgg yàlla sax nee na weer yi moom xam nga weer yi moom sëñ bi wax na ne ca tukki ba la ko suñu borom defal ca njëlbéenu tukki ba la ko suñu borom defal muy janloog jëmmi weer yi di mën a wax ak ñoom xam nga fee ca xasee nga wax ne inni uhibbuka lay wax yaa shahra siyaami waaw noonu lay wax fi ne waaye nee na weer wi itam bokk na ci maanaam li mu jëflanteeg man mooy damay seereel bëgg gi ma bëgg yàlla loolu waxtu ne dama koy seereel fa suñu borom waaw shahida li shahru siyaami wa rabi bi hubbi rabbiya zaxzaxal mabia ci weeru koor it la njëkk a gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ay nelaw loolu la Cheikh Mouhamadul Bachir wax te mooy weeru kooru dégg nga ay sachin mooy 1311 ca weeru koor wa nga xam ne njëkk loolu la tàmbalee assasine ba foofu daana ñaan suñu borom ngir mu wan ko jëmmi yonente bi judul ay nelaw loolu ñaan na ko ba tey kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz ne suñu borom dara tëw la te nga wan ma jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nii ma gis ko rek loolu moom tëw la loolu ñaan na ko ba tey léeg-léeg mu julli ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fas ko ca bi gayri intiha ilahi fasalli bi gayri intiha zil muhayya ala al mustafa zil muhayya sabih salatan turini huna wajhahu yàlla nag ma ko wan waaye nag ci weeru kooru ay sasin 1311 mooy ca Touba foofee ca jàkka joojee nga xam ne mooy jàkkay sëñ Modou Moustapha al Karim foofee fa la njëkk a gise yonente bi mooy sëñ Basiir da wax ne awalu ma aayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam foofee la amee weeru koor it ci lañ ko joxe woon wirdam bii nga xam ne ñu bari maanaam sëñ Isaa mu baax mi
di jàmbar lool de maanaam def na ci liggéey bu rëy di ko waxit lu baree bari mooy wird du lu woyof am wird nii ñi ko def ci gaa yi yàlla yi ñu néew a néew la mën nga leen xaw a wàññi ci say baaram ñi am wird seen wirdu xaas wirdu bu ñu ko waxee mooy am nga tariq ndax wirdu mooy firndeel tariqa bi loolu nag ñi ko am ñu néew a néew la bari na ñi gën a siiw ci tasawuf nii ak nit yàlla yi tërbiya la yonent bi digal ñu nekk ay ñoo xam ne dañuy tërbiya Sëñ Tuubaa gis nga ca Mbakke Kajoor tërbiya la ko rasul lay digaloon rabbi asxaabaka bil himmati bi mu ñëwee ba gànnaar nag ca Aksasin ca weeru koor wa ca bisu leelatu xadar wa ca la ko suñu borom dégg nga jox wirdu boppam woo xam ne bukkut ak ya ko jiitu woon nga xam ne moom li ci gën a yéeme sax mooy mbooleem wird ya ko jiite woon dañ leen dajalewaat muy wenn wird bu doon ay naan yu bari dañ leen dajale muy genn naan hadihi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamaau wird woowi ci weeru koor la ko suñ borom joxe fi mu ne léeg-léeg lu mel ne waa ahlu badrin wax na ne siyaar si nañ ma waaye nee na ci weeru koor lañ ma siyaar si inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan daa'i li wajhi man hababil fayadan siyaar si nañ ma te ci weeru koor lañ ànd ñoom ñëpp ñëw siyaar si ma xam nga weeru koor mooy weeru ruuxaaniya malayka yi ci lañ ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne jibril alayhi salaam weeru koor ci lay ñëw may nafaranteeg moom ci alxuraan nga xam ne at mi mujj sax nee na dama ko tari ñaari yoon fi ba mu déglu ma ko nga xam ne weeru koor mooy weeru ruuxaaniya mooy weeru dégg nga qudsiya boo xam ne dafa am xaasa boo xam ne cellte goo xam ne bukkaliwu koog dara sëñ bi xam nga wax na ne suñu borom àggal na ko ci darajey kun fa yakun loolu martaba la te alquran junj na ko suñu borom moo wax ne ulaayika ba mu ne ulaayika humul muttaquuna dajaa teg ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim loolu mooy kun fa yakun laka ma tashaa'u indi mooy loo bëgg yàlla fekk la ci loolu am martaba la waaye nag dees koy weesu sax nag sëñ bi wax na ne martaba moom yi ci weeru koor la ko suñu borom joxe fajaani fi ramadan al a'zami bi kun wa bismihi al azim al a'zami ci la ko suñu borom defal dégg nga lépp lu mu bëgg rek maanaam moo kun fa yakun ñooyam mooy lu mu bëgg yàlla fekk ko ci waaye foofu des koy weesu li kenn ci nit yàlla yi wax ne kun juzutuhu maanaam moom da ko weesu am na fu mu wax ne ajabani man qaadali fi ramadan fawqa al muraadi bil ula wal fayda raqa ila fawqi al muraadi kulli mboolem yooyu yi ñuy bëgg ko wut ak daraja yépp nee na maanaam weesu na ko te ci weeru koor nag laa ko weesoo la ma ko suñu borom yéegale ba ma weesu foofu fépp raqa ila fawqi al muraadi kulli fi ramadana mukthiran li kulli lépp lu ma mas a sàkku ci yàlla itam te mas koo bëgg nee na ci weeru koor la ma ko suñu borom defalee samadu qad awsalta lii fi ramadan ma rumtu minka qablahu bi fayadaan waaye joxin wi itam gis nga fayadaan lay doon du doon ay benn lu ñuy wàññi déedéet mënta dugg ci calcul amul numéro chiffre bu dëppoog la ko suñu borom di jox radata lii fihi alladi ahbabta liya wa jalib al ada dababta ajabtani jawaba man taala an sinatin wa quttalin fiala li ko suñu borom digoon itam te am na ñu wax ne xëy na mooy jox ko wirdu boppam jox ko tariq ndax loolu wax na ne sëñ Amsatu Jaxate sax ca weeru koor woowee wax na ko ne am na lu ma suñu borom dig na ngeen ma ci ñaanal ma jot ci tax bu ma jotee rek lépp dana jag maanaam tawfeexi wirdu sëñ Tuubaa wii nii dese nañ ko xam moom sëñ bi maanaam dara gënu ko am solo ci li nga xam ne moom lañ am mooy capital bi gën a kawe mboolem li murid yi dese itam wala nu am ko jële ko ci sëñ bi mooy li ci dara gënu ko ci kawe fi ne xaw ma nag waxin wi rëy na am déet waaye loo xam ne yàllaa ko jox jaarale ko ci yonente bi nga xam ne moom lu yàlla nangu la ba noppi ki koy jëfandikoo faw seytaan ci moom da koy ragal fi ne moom waxuma la maanaam ki koy jëfandikoo te faw mu tabbi àjjana kenn du lijjanti mbiram ci genn anam loolu nag dañoo wax ne weeru koor woowee doon na ko junju ci xasida gi wax ne wal waadu lii fi ramadana najaza waadu boobu nag mooy la ko suñu borom digoon wax na ne mooy wërdu wi waaw àgg na ci wax sax ne moom gàttal gi daal mooy lépp lu ma mas a bëgg rek ci la ma ko jox
maddaliya alladi xaba bi fayadaan ma shitu minhu inda shahri ramadan noonu yi kon ak yeneen yoo xam ne am na ci yoo xam ne xëy na du jar àgg fi may jeexale mooy weer wi itam sëñ bi waaw fi may jeexale kon mooy wax ne sëñ bi moom weer wi da ko bëggoon te yàlla tax xam nga bëgg ko woon ngir ay bëggantu wala ngir jaamu yàlla maqaama yiñ ci wax yi déedéet da ko bëggoon xubbu daat uhibbuka hubba daati mooy jëmmi weer wi rek moom la bëggoon te yàlla tax fi ne bu weer wi demoon ba bay jeex fi ne gis nañ xasida yu bari yu mu def di ko tàggoo weer wi nga xam du bëgg mu jeex chahra siyaami am na xasida gum tënke chahru ramadan mu tàmbalee ci chahra siyaami sir li rabbi samadi arrafici sama bi gayri amadi hadayta kulla di falaaxin muhtadi nafayta kulla di shaqaa'in muctadi raditu anka ya munila almadadi wa xayra maaxin qad xaba bi cadadi radadta qabla alqasdi da tamarrudi ila siwa ya naxwana lam yaridi maxawta ya chahra siyaami awadi suqta li gayri jaalibat alqawadi ba xasida ga jeex di wax ne ko fii ne nag mën ngaa dem mën ngaa jeex ndax defar nga lépp tàmbali wax nag yim def ak lim ci amee am na foo xam ne moom mooy xasida yaakaar naa yaadal busharati nga xam ne fa mu ko tàmbalee mooy dafa wax ne allahumma inna habibi wa xalili wa tabibi chahra ramadana arada linsirafa anni yowma thulatha ilayka ma anni lam amalla minhu wa lam astaghni anhu fa waadatuhu bi hadihi raiyati suñu borom sama soppe bi sama xarit bi sama docteur bii di weeru koor daa bëgg a jeex ci talaata ji te man kat yokkatuma ci maanaam bëgguma mu jeex te doyuluma ci itam waaye bi ma xamee nag faaw moom mu dem mënut a ñàkk a jeex ci laa ko tàggoo nag raiya bi muy xasida gi waaw raiya ba moo tàmbalee ci yaadal busharati bil ayati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari fii ne weeru koor lay waxal foofu mi nga xam ne léppi mbég ci moom la daje ne ko nag ma seereel fa suñu borom nag boo delloo ne man kat ab jaamam képp laa du ma jaamu leneen lu may moom ca la ko wax ginnaaw ba ne waaw dajaa teg lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila ghishin wa lishhad bi anni tubtu min xawari sirda qufoolin li rabbin la sharika lahu fi lmulki walhamdi rabbil jinni walbashari la zilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri waljahri bil ihsani da bushari na nga mën ngaa dem waaye nag bu fi gëj léeg-léeg nga si arsenu xam nga googu gan wute na ko gaañi moom gis nga lam joteg fajatani yaa xalili bi sururi huna maanaam mbettangal mbégte la ko daa indil moom weeru koor moo tax buy dem fi mujj koor dañ xam nga da ko daa def moom koor mujj gi xam nga daa def i'tikaaf mooy li Sëñ Murtadaa daa def ca moom la ko royee ak ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam waaye koor gi moom mujj koor li ci ëpp daanaka dawut am jàmm waxtu wu ne rek loo wax mu ne la bàyyil ba gan gi jàll ba weer wi jeex kookee mooy sunu sëriñ bu baax ba yàlla na ko yàlla fayal yàlla na yàlla defal tawfeex yi maanaam bégal ko ci noonu te jotal ko cunug cant ci moom ndax jariñoo nañ ci moom loo xam ni moom nun sax mën noo xalam ba jot ko yàlla nañ ko yàlla fayal te jotal ko sunu cant ci moom te saxal nu itam ci ànd ak moom te dara bañ noo teqale ak moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan wu am solo wi nga xam ni làmboo na ay njëriñ yu bare bari ci képp koo xam ni teewlu nga ko ndax xamal nga ñu wàccuwaayu wi weeru koor am te alxuraan tudd ko ci suratul baqara ak ci wàccuwaay wi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ba xamal ñu itam
foofu ko sunu boroom teg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na moo waral fi ko Sëriñ Tuubaa teg mu teg ko fa nga xamal ñu ni bëgg gi Sëriñ Tuubaa bëgg weeru koor bëgg yàlla moo tax ci biir bëgg googu ci la bëgg alxuraan ci la bëgg weeru koor ci la bëgg lépp loo xam ni sunu borom fonk na ko wala mu màggal ko xamal ñu itam ni bëgg gi Sëriñ Tuubaa bëgg weeru koor dafa bëgg rek bëgg goo xam ni amul benn intérêt am dafa bëgg jëmmi weer wi bëgg goo xam ni itam amul daray tricher ndax li mu wax ni inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila xëccin xamal ñu itam ni mel na ni sëriñ bi weer wi fonk gi mu fonk mën nañ ni bu dee ci saahir jeexit yi jóge ci ay waajuram la nga tudd ci soxna su mag sa ak li sëriñ Bachir wax ci moom ni mu fonke woon weeru koor bari woon ay koor lool ak sëriñ bu baax boobee di sëriñ Maam Mor Anta Sali nga xamal ñu itam ni sëriñ bi dafa fonkoon weeru koor ba weeru at mi yépp la daan woor ci bis yi xaraamuta woor ci bis yi fonk yépp nga xam ne wér na ci sunna yépp la daan woor ba sax bu dafa bari woon koor ba nga xam ne bu wóorul itam bariwut ak jëfandiku ba nga xam ne bu wóorul it mën nga ko bañ a xam ci moom nga indil ñu itam jàngale yi nga xam ne sëriñ bi daana ko jàngale ci weeru koor sëriñ bi bind na lu bari ci weeru koor bind yoo xam ni da koo bind digganteem ak weeru koor ak bind yoo xam ni da koo bind di ci jàngale nan lañ war a wooree nan lañ war a wooree yooyu itam dikk na ci bu baax a baax xamal ñu itam ni sëñ bi daana soññee ci weeru koor lu jiitu weer wi ak ci biir weer wi bu weeru koor masa jub si daana dajale mbooloo mi ay jataay yu bari di leen soññ ci ñu fonk weer wi ndax xëy na seytaane des na ko jëng waaye day profito ci mujjug baraxlu muy Shahbaan ngir fexe ba am lu mu bàyyi ci yéen ay lu mel ne ay nen yu muy jeexital ci seen xol ba buñ demee ci biir weeru koor tàyyeel yi am yi nit ki di tàyyeel ci sàggan ci jaamu yàlla ak yu mel noonu yépp looloo koy waral mu nga leeral ñu itam dundal gi mu daan dundal weeru koor ci ay topp yàlla ni mu ko waxee mukarraman bi xirat taati nga xam ni sëriñ Tuubaa ni ko sëriñ bi wax na ni sëriñ Ahmadu leeral na ni sëriñ Basiru nee na weeru koor feet la woon ci moom maanaam jamono yépp jàngal Alxuraan ci du dakk guddi ak bëccëg bernde yi noonu yeggoon na sax ku wóorul moom du la def loo dara ndax fonk weer bi wax nañu sax daana jëlilu ay ñu mën Alxuraan gànnaar wala faneen ci réew mi ngir ñuy ñëw ci pénc mi di jiite nit ñi lépp ci fonk weer wi la mu leeral itam ni sëñ bi dundal gi mu daan dundal weeru koor ak fonk gi mu ko fonk moo xam mu sori la moo xam mu jege maanaam ba mu nekkee ca tumuranke ga itam ca Gabon amutoon lu mu jëfandikoo tumuranke woon na fa it tumuranke gu metti waaye teewul mu fonk weer wi lool ba xasida gi ñu doon wax ni ci njëlbeenu Gabon la ko bindee mën nañ ni ñaari at ginnaaw bu mu demee ci géej gi rek la bind xasida googu muy yaa xeera tayfin ata bil bishri wal madadi te ci xasida googu danga ci yëg cofeel bu sëñ bi am ci weeru koor ndax bi mu ne ko yaa xeera dayfin ata bil bishri wal madadi gis nga dañuy ahlan
wa sahlan wa tarxiban xam ne mënoon naa yam ci benn bi waaw nga xam benn waaw doo ko wax nag ni ko ahlan googu ma wax wa sahlan ak wa tarxiban yooyu ñett yooyu yëpp nag bilaa xadadi nga xam ni loolu ak tatagal goo xam ni da ko baamu maanaam day firi rek sopp gi mu sopp weer wi ak bëgg gi mu ko bëgg mu leeral ñu itam yi mu am ci weeru koor la ca jëkk mooy yoon wi ñuy dund di yoonu murit ci weer wi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal Serigne Touba mu woote ko ci Mbàkke Kajoor xamal ñu itam gis gi mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis gi mu ko njëkk a gis ci weeru koor la ko njëkk a gisee mooy fii ci Daarul Xuddus ci kër sëñ Mbàkke Madina ci la jot it werdam wii muy werdul maquus xam naa sëñ bi li des ci waxtu dina ci dikkaat ci la bind na ci ay xasida yu bare bare boo demee ci diwaan yi dañu fekk xasida yu bare bare yoo xam ni mi ngi ko tënkee weeru koor feeñ na itam ci mbindam yu bare bare yi ci la ko it ahlu badrin siyaara si waaye ni ko sëriñ bu waxee bu ñu waxee gis yonent bi du lu yomb am na sax ñu koy dàq gi gis yonent bi am na ñu koy dàq sax waaye du lu yomb ok sëñ bi nee na ñu xamul dara rek ñoo koy dàq du lu yomb daal ci gàttal waaye gis gi mu gis yonent bi ci Daarul Xuddus ak it werd wii nga xam ni ko sëñ bi waxee boo doon wàññi ñi am werd te mu wér te jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nga leen a wàññi waaye werd wi ci suñu borom tabaaraka wa taala lu jógee jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam werdam wii ak yeneen yu bari yoo xam ne sëriñ bi andi na ko kon nag ci gàttal lan lañu war a jëlee ci loolu sëriñ bi doon wax lépp muy diggante sëriñ Tuubaa ak weeru koor mooy ñu xame ni lii sëriñ bi doon wax lépp sëriñ bi ci farlu ak góorlu ci la ko amee kon nag ñun ñi nekk ci ronam jullit ñëpp sax ñoo ko war a roy waaye ñun ñu nekk ci ron sëriñ bi war nañoo farlu bu baax a baax góorlu ci jaamu yàlla te jëm koo sellal te yàlla tax sëriñ Tuubaa wax na ci Mawaahibul Quddus ni sunu borom da ko waat na ko sax sunu borom amul soxla ci lu sellut te damay wax ni mag ñi liñ ñu ëppalee mooy ixlaas sellal maanaam lañ doon jëfandikoo ci jaamu yàlla lépp mi ngi fi waaye nag li ñu wuteeg ñoom mooy sellal mbir mu nekk mën nañ caa bañ a def fi mu ne lu bari ma koy joxe misaal léeg-léeg ci xasida yi fi mu ne am na ci magi murid yi ñoo xam ni fukki xasida mosuñ koo am xam naa ni maanaam fukki xasida yu dajaloo amuñu ko maanaam dund nañ ba jóge fi amuñu fukki xasida yu dajaloo tey na nga mën a gis gone gu toll ni man am téeméeri xasida waaye ndax njariñ li ma ci war a jariñu dinaa ko jariñu lenn rek la ñu wuteek ñoom mooy sellal gi war dëgg-dëgg la ñu war a sellalee xasida yi kon foofu loolu la ñu war a gën a farlu nag mooy góorgóorlu bu baax a baax ci sellal sunu jaamu yàlla lépp loo xam ne ndigalu suñu borom la ñu taxaw ci dañ ci war a taxawee góorgóorlu ci li nu Sëriñ Tuubaa sant te mooy nangoo jëfe ndigali yàlla yi nangoo bàyyi tere yi te góorgóorlu ci liggéey bu baax gàttal sunu tànk jàpp sunu njàmbur te sunu làmmiñ ci lépp loo xam ne suñu yoon nekku ci kon dañuy delloowaat kàddu gi sëriñ bi di des ci waxtu yi bu ko defee ñëw rek ci ab ma jox
sëñ Isa waaw bismillah kon li des ci waxtu yi ñu joxaat sëriñ bi kàddu gi rek mu ñëw ci werdi wi nga xam ne sëriñ bi ci weer wi la ko jot muy lu am solo loo xam ni maa ngi wax ñi fi toog ñëpp wala ñi ñuy bàyyi xel képp koo xam ni jotagu ko woon a am sax mu ñëw ci sëriñ Ahmadou jël ko bu soobee yàlla bu tey weesoo it képp koo xam ni yitte woon na ko jamono bu mën a doon bu ñëwee ci jumaa ji fekk fi sëñ Isaa mu jox ko incha allah koo xam ne jëloon na ko it mën na koo yeesalaat kon dañuy delloo kàddu gi sëriñ bi rek mu gën ñoo ñaax ci werdu woowu bismillah. waaw jërëjëf sëñ Maam Cerno jërëjëf sëñ Maam Cerno wird yi moom liñ ci jot a wax rek moom wird la woo xam ni suñ borom moo ko jox sëriñ bi ca ak sasin la njëkk a wàcc yàlla dogal bañ demee ba bag sasin it mu joxaat ko beneen boo xam ni mu gën a yaatu booba nga xam ne cosaani wird yi moom benn la waaye nag li koy tàmbali ak li koy motali foofu la ñuy gën a yaatoo bee tudd xafiif bii tudd kaamil am na beneen itam bu ñuy wax xaatim boo xam ni moom it ci wird Maaxoos yi la bokk mu ñetti xeet yoo xam ne bu ñu leen boolee mooy wenn wird wi wenn wird la wu am ñetti tëggin ni ñu koy waxee wird woowu nag wu barkel la te bari lool ay njariñ te bari lool tawféex ju ci ne mooy wird woo xam ne itam lim àndal ci sart yombul ñu gis dégg nga wird wu ko am ndax ki koy def faw day jàng alquranul karim moom kem kattanam ci bis bi faw itam day fonk julli mbooloo ak faw itam de weer wu ne da cay woor ñetti fan ak nu mu ko mën a woore rek faw itam day def xiyaamu leeli ndax naafile gi ñu def ci koor kii def lu ma xosam da koy wéyal moom donte nag bu mënee tari alquran baax na bu ko mënta tari nag lépp lu mën a tari rek sëñ bi daan wax doonte fatiha la ak ñetti lixlaas ak ñaari suuratul ixlaas ñetti yoon baax na ki koy def day bàyyi kabayir yépp moom loolu ci charte yi la bokk ak fonk tuub mooy fi muy gën a rëcc rek ci bakkaar yu sew sewaan yi mu gaaw tuub dellu suñu borom ki koy def daa war a xam lu ay farataam xam ni ñuy jullee ni ñuy wooree asaka ak yooyu lu la ci war nga feex ba xam ko xam nañ koy defee loo ci xamul laaj ko ki koy def day bàyyi dañuy wax ahli maanaam mën naa maslaa ñëpp waaye ñi muy gën a dugganteel mooy ñi góorgóorlu ci lu baax ak ñi nga xam ne dañuy moytu mooy yàlla gu fës xam nga loolu surut yooyu mosuñu ko gis ci wenn wird wax dëgg yàlla maanaam xam lu say farata rek loolu Cheikh Abdullah Alawi wax na ne loolu mosuñu gis sart boobu mu ànd ak aw wird ba tax na fi ne ki koy def it faw day dëkkee xiyaamu leeli ndax naafile gi muy def ginnaaw day sax mi ngi def xiyaamu leeli bëccëg itam ginnaaw weer wën gën jaa néew dana woor ñetti fan te ñetti fan benn boo def ñu fural la ko fukk mooy weer wépp day mel ni da nga koy woor ndax na ngay dëkke koor bëccëg woor bëccëg yi di dëkk itam di dundal guddi yi moo tax ki koy def moom kooku sëñ bi wax na ne ki koy def faw moom iman ju leer nañ ak islaam ak ihsaan ñaareel ba itam tawfeex ji ci gën a rëy mooy sëñ Basiru dafa wax ne ëllëg yowmal xiyaama dafa wax ne maanaam mboolem awraat yi nga gis ci kaw suuf ak tudd yàlla yi nga fi gis yëpp secret ba ca benn baat la cee ne baat yooyu nag la suñu borom dajaleel sëñ bi ci Maaxoos nga xam ne boo koy def yaa ngi def mboolem ñi ci kaw suuf ñëpp la ñuy def mi nga kon loolu moom sëñ Maam Cerno mën nañ ko tënk ci njariñ ak wërdu yi daa des fukki minute léegi loolu nuñ koy doxale day am bu amee ab laaj ma kii wala boog ma ngeen bëgg ma waxtaan nii rek sëñ saa nun dem waaw jërëjëf xanaa kon fukki minute yi des rek nga ñëwal ñu kon ci njariñal weeru koor yonent bi wax ni fukk yu njëkk yi ak fukk yi ci digg bi ak yu ci ak yu mujj yi maanaam njariñal weer wi ki koy woor waaw
waaw loolu moom lu ci bari jàlloon na ci biir waxtaan wi mooy weeru koor moom wu mat a fonk la wu mat a màng la itam wu mat di góorgóorloo la itam ndax mboolem li suñ borom di defal jaam bi ci weer wi la koy dogale ci laylatul qadr mboolem gaañu baax ñi itam liñ mas a am ci seen borom lépp ci weer wi lañ koy amee suñ borom it dana ci jëfandikoo yërmande ci anam goo xam ni maanaam du ko def ci geneen weer lépp loo ci defit lum néew néew dañ la koy fulal waxoon naa ne genn farata moo dégg nga juróom-ñaar fukki farata ci ramadan ñoo tolloo loolu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax suñ borom it guddi gune dana ci goreel ci sawara ay junni jaam mu am nag bis boo xam ni mooy laylatul qadr nga xam ne moom xayru min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu war ruuxu ay xew-xew yu rëy di ci am alquranul karim itam wàcc ci weer wi waaw moo tax bu mat a fonk la bu ëpp neenal la itam fi ne kii nelaw sax day am dara ki dogal nag aji woor kooku ba tey sax nag moom kenn gënu ko am tawféex ndax boo dogalee ku woor mboolem luñ ko fay ca bis boobu yow dañ la ko fay te du yàq moom ci fayam dara bu fekkoon tey ki woor dañ ko bind ne téeméer la am ci bis bii téeméer yooyu yow it dañ la koy bind laat moo tax nii ñuy def di def ay dog di dogal ñi woor loolu dara ëpp ko solo dara ëpp ko tuyaaba itam weeru koor noonu yi la demee di weeru yiw weeru tawféex weeru mbégte weeru sunu borom la weeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor nag du weeru tayel fi ne l'islam li ko taxawal mën nañ ne lépp ci weeru koor lañ keroog ghazwatu badrinil kubra xam nga ci weeru koor la am te fi ne nun ñu bari ci nun maa ngi tooñ sama mbokk mi Cheikh Ibrahim maanaam ñu bari ci nun guddi gi moom dañuy wëlbati bëccëg fanaane fexe ba guddi gi jàll bëccëg nga nelaw ko ba takkusaan loolu moom nax sa bopp sorewuñ maanaam weeru koor mooy weer wi nga xam ne bëccëg bi moom da nga ko war a dundal waroo ko nelaw ba mu jeex donte booy nelaw sax da nga am tuyaaba waaye nelaw lépp moom boo ko defee doo am dara fi ne xare yu mag yépp yi nga xam ne moo taxawal lislaam ci weeru koor la am fatxu makka ci weeru koor la am ghazwatu badrin kubra ci weeru koor la am aynu jaalut ba ci mujj gis nga ci weeru koor la woon muy dem rek kon weeru koor du weeru tayal weeru gën a farlu la gën a néewal say nelaw gën a yokk say jaamu yàlla la ndax kat wóor la ba xam déwén dina def fekkam déet loolu moo tax te adduna dafa gàtt te gaaw a jàll te Sëñ Tuubaa dara wax ne adduna dafa gàtt waaye li muy gàtt dundu doomu aadama ko gën a gàtt neen dundu doomu aadama nag li muy gàtt fi muy maneeg fi muy tëlee ko gën a gàtt fi ngay maneeg fi ngay tëlee nag boo ko seetloo génne ci diirub dégg nga liggéey bi ngay liggéey ak lekk yi ngay lekk ak naan yeeg wuyu téléphone yeeg yooyu noonu li ngay jox yàlla fi ne lu néew a néew lay doon du ëpp ñaari waxtu ci bis bi daanaka gën jaa bari te ñaari waxtu ci bis bi mooy yow boo dund juróom benn fukki at ñaari at képp nga jox yàlla ci sa dund nga xam ne yow juróom fukki at ak juróom ñett moom sànq nga ko ci diggante lekk ak naan ak wuyu téléphone ak waxtaan ak yeneen nelaw moom juróom ñetti waxtu da nga ko nelaw nga xam ne boo dundoon juróom benn fukki at ñaar fukki at yi moom da nga ko nelaw moom te yow yàlla dalaa sàkk ngir nga jaamu ko képp yàlla dalaa sàkk wa ma xalaqtu al insa wal jinna wal insa illa li yabuduni maanaam suñu borom bi muy sàkk doomu aadama ngir mu jaamu ko képp moo tax waaw kon jëmmi jaamu yàlla moom ci weeru koor wala dundal weeru itam loolu lu mat a bàyyi xel la xam ne itam li tax suñu borom defal na ci tawfeex mu am bis boo xam ni wala guddi goo xam ni boo ko dundalee mel nga ne jaamu nga yàlla ñett fukki at ak nangam loolu ci tawfeexi weer wi la bokk kon mu mat a fonk mat a dundal mat a farloo
sëñ Maam Cheikh. jërëjëf sëriñ Ahmadou ñu ngi lay sant bu baax a baax di ñaan suñu borom mu gën laa sàmm ba li nga yéene ci liggéeyal sëriñ bi nga defe ko ni nga ko bëggee di sant bu baax it mbooloo mi fi teew ngir teewlu waxtaan wi di ziyaara bu baax Cheikh Ibrahim Mbacké ak sëriñ Chouaïbou Diop ñuy ay woroomi xam-xam di ziyaara it sëriñ Damba ak sëriñ Cheikh Sour ak mboolem mbokki taalibe yi fi teew yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.